waa léegi kon ñu ngi jaag defal suñu sponsor yi parce que ne dellusiwaat suñu plateau ñu jaara ñu ñëw ci lay amee wax parce que dafa nii dama ne ko ndax suukar ko dañ koy natt nga dëggal ko yéen da ngeen di natt suukar ko wala waa soxna Zeyna li amee wax dafa am waaw ñun daan nañ ko def waaw suñu benn mag ju baax bu nekkoon ci koñ bi moo ñu ko daan defal waaw waaye defatuñ ko lu tax ngeen arrêté ko ak ba ngeen ko daan def lan ngeen ci jublu woon dañu ko daan defar rek dañ daan dajale suñu xaalis si weeru koor ñëwee ñu jënde ko suñuy taraanga jox suñuy goro noonu lañ ko daan defee jënde ko suñuy vax yu rafet wala suñuy vaal jox suñuy goro d'accord ma loolu parce que loolu leb la waaw ku ci nekk ak sa fi sa poche toll ñun dañ ko daan nattal suñu bopp bu ñu joxee suñu xaalis ñu ànd ak moom mu jëndal ñu ko suñuy vax yu rafet ak suñuy vaal ñu yëkkati jox suñuy goro mais nga yaakaar loolu du pression parce que loo xamante ne si benn yoon la ci at bi 12 mois pendant 11 mois nga di ko natt di xaar loo xam yegg seegul soxna si loolu du indi benn problème wala yéen moo leen ko gën a yomb loolu du indi benn problème day neexal sa dëkk rek su góor koor yàqul de ah ñun de ñun man boog man maam jaar man ñama nekkal su ma leen ko joxee duñu wax su ma leen ko joxul duñu wax dëgg yàlla sa suñu ñu benn yoon problème te duñu ko indil problème te duñu toog diñu gaarawaale am na jéeg yoo xam ne buñu leen ko joxu seeni goro buñu leen ko joxu dañ leen di gaarawaale parce que looloo sonal jéegu léegi waaw am na parce que boo joxewul suukar koor moom lañ lay gaaruwaale am na loo wax ñu ne jéeg bi ci kër gi jéeg jàmm ji waaye duñu yegg ci njariñ gi ndax amuloo leen njariñ am na ñoo xam dañ leen di gaaruwaale di leen xeeb waaye ñun man boo kër ga ma nekk ñoom meluñu noonu yow soxna Bintu lan moo tax nga ni bor la waaw boo déggee ma ne bor la parce que amoo ko yaa ngi dem ba koy natt di ko dajale parce que yaa xam noo koy nattee kon loolu yaakaar naa bor la tey bu fekkente ne am nga ko nga jënd nga xam ne kat lii yàlla may na la ko amoo ko jënd sa suukar moo xam 5 kilos wala sa 6 kilos nga ñëw la sa goro lii laa am man kat yaay nanga mën naa léegi suukar xewatul de goro boo ci jox suukar mu ne danga koy yéene jëbe léegi ay gis neer ngeen xewal ay brodé ay vaccin des fois nga def sa peñe bu riche loolu ku ne xam nga ne yaakaar naa damay joxe suukar ko côté bu ne bu ma amee sama vaccin joxe bu ma amee samay produit joxe mais nag ci kaw ma am ko nekkul loo xamante ne dama ko dogal force dama gis jéegu tey dañ ko def far force su ma ko amee damay jënd ba mu rafet jox samay góor samay njëkke bu koor jotee ma togg ba mu neex jël sama bool teg jël samay bagage teg yónnee sama njëkke mais quand dem ba koy natt non d'accord ma ko vraiment yow daal boo ko amee def ko boo ko amul doon merci man noonu laa gisee suukar ko mais boo ko deful conséquence bi boo ko deful yow mosoo ko ñàkk bañ a def am ci lu la neexul man de awma problème boobu vraiment parce que boo gisee ma ne la awma problème boobu xëy na goro yi yamuñu yàlla boole na waa goro boo xamante ni boo koy jox sax day bañ boo koy jox bu la déggee doo ko jox kon kooku yaakaar naa yamut ak ñeneen ñi kon bu dee sama côté man sama côté laay wax su ma amee damay def su ma amul du ma def waaw loolu da yombatul moom goro boo xam ne danga koy jox muy bañ yombatul de surtout maa soxna Kumba loo ci bëgg a wax ci li Bintu waaw soxna Zeyna ma damay dëggali jaaram parce que soo gisee mu ne am nañu koy natt parce que am na ñoo xamante ne bëri duñ ko am léegi le fait ñoo koy natt da lay gën a yombal la semaine ndam koor ni yow sa jëkkër li ko wax ci kër gi rek léegi mënul yëkkati na la am dama joxe suukar kon yow pour nga gën ko koo yombal ak gën ko koo oyofal moo tax bu amee ku ne ci koñ ne yor ay vaccin yu rafet man de mu ngeen ma ko joxe ma leen koy dencal ba koor ñëw ngeen joxe ko seeni góor ak seen njëkk pour man loolu dara nekku ci du bor du pression ndax ni nga ko mën a rek nga koy joxe ngir gën koo oyofal sa bopp ndax soo bëggee bàyyi ba bis ba nga bëgg génnee fukki junni xobet dem na yaa ngi koy jëndee ay vaccin fukki junni mais soo amee say 250 di ko joxe ba su ba koor ñëw mooy gën a oyof si yow te doo ko yëg te ndax loolu du dara ndax yow waaw jéeg bu njël solom dëgg la mënul loolu mais de temps en temps nga di ko fas sànni loolu du dara ndax ku njël ku koy yor di nga ko yokk kon nag li nga ciy dindi di ci tekkee pour bu koor ñëwee nga mën koo bëgg la say góor ak say njëkkee loo xamante ne at ba at la pour man moom diisul loolu diisul ndax am na loo xamante ne góor ñi joxatuñ kenn yow yaa koy joxe mais comme li ngeen ko yaa koy joxe ak nag ak kër gi ngay sëy wax dëgg yàlla dañuy neex rek ñu def moo tax suñ ko amee dañ koy jox ba mu neex ndax wàññiwul dara ñu jàll ci soxna Ami ñu ñëwaat ci côté njëkke yi nga xamante ne si nii dañuy imposer seen jabar càmmi ñi pour ñu leen di jox suukar koor dañ ciy gis sax léegi dem parce que am na goro yoo xamante ne seeni jabari doom ñoo leen di jox suukar koor ñu jël ko di ko joxaat seen doomi jigéen pour ñu yóbbu ci ko est-ce que loolu tamit li nga xam ne sa doom mënu ko ba nga koy jël di ko sàgg di ko jox war nga koo forcé doomu jàmbur tamit waaw soxna Zeynab maa ngi rafetlu question bu baax a baax waaw yaakaar naa ni tey jii nii boo demee bay jël sa suukar koor bi la sa goro jox ngay jël di jox sa doom yaakaar naa ni mën-mën bi amatul ndax ni nga ko oyofalee sa goro bi ci kër gi sa doom tamit famille say goro mën na kaa oyofal mu daal di yomb ci moom man yaakaar naa ni ku mënul moom dangay def li nga xam ne loolu sa doole tolloo
te fekkee sa doom ji nga xam ne foofu fa muy sëy ci këri gorom nañ ko ko oyofal kenn ku si nekk dañ koy xool si sa bopp te ku doon yawit di yow ndax doom moom ku nekk doom dafa jege te sax ci xol loo oyofal sa goro bi ci kër gi rek sa doom day daal di yomb fu mu nekk dafay yomb daal. waa Diarra ñu dikkaat ba tey léegi ñi nga xamante ne si dañuy yab seen i 4x4 ba mu fees ñëw wàccee diri seen i valise teg diri seen i peñe teg fas yéene indi mumbaay rumbaay am na si ñoo xam sax dañuy ànd ak ay borom bonga ak seen i géwal ñu ñëw fas yéene leen waxal lu baax ñooñu tamit est-ce que li ñuy def suukaru koor la ndax nga fekk fi sa goro fekk fa say wujju wala say wujju bette ba si kër gi ngay def yooyu ambiance yooyu tamit est-ce que jar na ko gis nga soxna Zeyna doomu aadama looy def te sóoraale woo ci ñi nga nekkal yeboo nga bàyyi ko nit dangay sóoraale say nawle ndax yow mën nga ko am nga dem wàcce sa 4x4 say bongo say waykat daar la jéeg ba nga fekk ca kër ga moom te amu ko de te moo fa toog di muñal goroom surtout waaw toog fa di sëy te yàlla tax amu ko waaye dafay def rek fi mu ne nii bu la gisee day dem sacrifier bi yow def lu mu mën ak lu mu mënul waaw am na ñu koy def am na ñoo xam ne sax dañuy dem ba lekk am na ñu koy def dañuy lekk koy ngir lan waaw waaye ngir ni comme sama péccorgo bi def na li man force man dinaa ko def ndax ma am lu mu am fekkante na nit looy def gëm ko nit looy def na naturel nit looy def na simple man ñëwal wàccee conteneur aw ma ko du ma ko lebi mais loolu man ci goro yi laa ko teg du ma ko uti feneen ci goro yi laa ko teg boo déggee man ci goro yi laa ko teg parfois dangay am sa jabaru caami mu nekk ci biir kër gi mooy togg mooy fóot mooy paase mooy yekk mooy def lu ne kay nga xamante merci beaucoup wala lu ko ëpp kay nga xamante ne ni mi ngi biroom ci liggéey kooku toggalu la paaselu la yàqalu la dëkku leen mi ngi appartement am toujours nag bu yu mel nii amee nañ koy bàyyi xel ñi nga xam ne dëkku ñoo ak yow ñooñu ñoo koy def ñi dëkkul ak yow ñooñu ñoo koy def parce que dëkku ñoo ak yow ñi ngi yor seen appartement ñoom ak seen dara waru leen doole wuñu dépasse ko ku passe leneen waru leen kooku fu ko neexee indi 200000 joxe enveloppe ne ko sama sukkaru koor jéeg ba ca kër gi nga xam ne luñ ko jox dépasse bu dee junni la fa dee doole junneem bu dee 10 000 am ak ka ne ca bit loolu ñun ñiy dëkk biir kër yi il faut ñu bàyyi xel goro yi ñoo si war a am xel ak njëkk yi mais bu ñu amul xel ñu am xel ñu xool lañu mën la ñu attan ñu def ko waaw li ngeen wax dëgg la li ngeen wax dëgg la waaye man sama gis-gis soxna Zeyna sukkaru koor ci sutura nu mu gën a simple rek gën waaw ndax ñoo ngi koy jox sax yaakaar naa ñoom bu ñu sañoon kenn du leen jox sukkaru koor di ko fësal ak di ko wane wu surtout weeru koor suñu borom nee na loo def benn ma fulal la ko def ko ci sutura masamba bañee bu dee sa goro yàgg sa goro mu yam ci kese waaye soxna si man du ma def sukkaru koor ngir wane wu man du ma ko def man du ma def sukkaru koor ngir bëgg kenn gërëm ma dafa mel ne dama koy def léegi noonu comme ni ñu koy waxee jéego 3.0 yi nga xamante ne seen waaw am na ñoo xam ne dañ koy def am na ñoo xam dañu liggéey dajale ko bu ñu ñëwee tam fa fekk lañ bëgg a suufee am na ñoo xam ne dañ koy du ma la dagg sax mais li Diarra Mbaye wax dama koy dëggal ndax tey jii da ngay gis ni da ngay nekk ci koñ yor lu dul jeex am na say mbokk yoo xamante ne ñu ngi ci wet bi soxla ko bu ñu añee du ñu reer bu ñu reer du ñu ndékki yow nga fas yéene gaare 4x4 ne maa ngi dem terali sama goro wala maa ngi dem terali sama njëkke moo ne de am na say mbokk yu ko soxla am nañu ndoguwul am na koñ bi nga dëkk ñoo xamante ne ay néew doole lañ soxla nañ ko yëfu yàlla lañ wax loo def yàlla fulal la ko kon yow am na ñu ngi ko war a defal foofu bu guddee nga wàcce leen ko seen biir nii ci sutura loolu defe naa moo gën puukare ba nga nar a dem na yaa ngi koy puukare boo ko amee sax nga gis sa enveloppe 500000 jox sa goro même boo ko amee ko jox sa goro loolu yow la ak sa goro am na yàlla may na la loolu du problème mais quand ànd ak i bongo di puukare man loolu la daan rafetlu ma ko man loolu rafetlu ma ko ay ànd ak ay bongo ay ànd ak ay géwél dem di wàccee te yow leer na ne sax koñ boobu nga gaar sa oto di ko fa wàccee am na ñu fa sonn soxla ko nga fas yéene wàccee loolu am na ñu fa tëdd am na ñu fa tëdd feebar lépp ngi ci lépp ngi si man daal man sukkaru kooru léegi ni ma ko gisee daal rafetlu moom sukkaru koor daal dafa war a naturel dafa war a simple dafa war a dëggu ndax looy jëlee sa biir xol la dafa war a naturel man noonu laa ko gisee dafa mel ne sukkaru koor yi xew la de yebbi la ndax dangay sañ sa lu ne muut sa ji ànd ak say doom nday yu mel ne man nga xam ne daal mel dara la ñu daal di leen baal ma woon la am bongo kii ne la kii moo koy toj nu mu tuddee sax moo caam ñu daal lay dar dugal sa 4x4 nga ñëw yow ndax puukare googu noonu comme ni ko ñuy waxee te am na ñoo ne am na ñu ko yelloo ñoo xamante ne jour boobu ndogu wuñu nga ñëw di yàq ndax jar na ko soxna Zeynab pour man jar ko bu ngis tal am rek boobu def sa yàlla tax amatul pour man looy def na nekk loo xam danga koo gëm na tey mën ngaa def wàcc fi def lu dul jeex nga xëy suba tey ji génn naan moom pourtant seen waa kër defalu yaayam defalu papa mooy defalu ko mbokkam yi mu jege
bu boobaa yow sa griffe day wàcc. bu subaa boo ko da nga doon ñor di tamit dootoo ko amati parce que amatoo si jaajëf ngistal gi mooy gën a génn ko yàlla. pour man daal kuy def na nga def te yàlla tax. soo mënee nga def te yàlla tax ku mënul na nga bàyyi ndax yàlla tegul kenn lu mu mënut. dëggal dafa mel ne jéeg ji ñooy force seen bopp ñu leen di xas nag. ndaxte loo xam ne du yegg bul ko commencé. ndax boo commencé tey indi wàccee ëllëg yàllaa xam. boo ko amul bul laxasee yow la neex. parce que yow yaa force loo xam ne mënut a continuer. surtout ñi nga xamante ne dañuy doog a dugg ci sëy. ñëw bëgg a gagner confiance tamit.